asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki réew mi tey nag dama am social bu mu bëgg ñu ànd def ko ci jaami yàlla yi nga xamante ni natt bi ñu am yàllaa leen ko teg muy famille boo xamante ni famille bi yëpp yàlla dafa dogal ni ñoom dañoo silmaxa du ñu gis ñu amoon fi problème nag wax ma ko ma defoon ca sama kéemtalaay kattan la ma mënoon ma def ko ca waaye dama bëgg ñu àndandoo ñun ci suñu biir kenn ku ci ne lu waay mën ñu def benn cagnotte dem yóbbul leen ko durant weeru koor gi nga xam du ñu am problème di bëgg rek lu waay mën ci ceeb suukar dawlin loo xamante ni baax na ci koor gi rek maa ngi lay ñaan nga woo ma ci sama numéro 77 422 72 62 ma ñëw jël si ko maa ngi koy dajale nag am na yu ma jot a am maa ngi koy dajale dama bëgg ba mu doon loo xamante ni durant weeru koor gi yëpp duñu am problème ma dem fa yóbbul leen ko di ñaan bépp jaamu yàlla boo xamante ni dégg nga sama appel bi maa ngi la ciy woo lillahi wa rasulihi nga ñëw jàpp ci te yàlla rek tax wallahi li leen dal dafa metti paa boobu lañu am ci kuy gis ak mère boobu te ay mag lañu paa bi xool naa carte d'identité mère bi mag la te mooy togg kon ça veut dire que ni loolu moom ku ñu ci mën a dimbali lillahi wa rasulihi loo ci def yàlla moo la koy fay xeebunu dara nag lu waaye am nañu ko indil bu dee ceeb bu dee dëwlin loo am rek yónnee nu ko ñu dajale ko ba mu mat ñu ànd dem yóbbul leen ko te yàlla rek tax am naa leneen loo xamante ni ñoom bëgg nañ ko maa ngi koy lancé ñi yàlla